jërëngeen jëf mbokk yi intox doon di ñu tàmm tànn ñu di ñu teewlu sunu seen bii di jëriñu TV njëriñu Sénégal la seen bi ngeen tàmm di fi tàttanne ay xibaar dal leen nag jàmm ci tënkum xibaar yi le bu ko defee rek ngir daal di daaxee doo tuut rek ñu daal di leen koy faram fàcceel ba lee loolu bu dee abonné goo nga daal di abonné waaye tamit nga daal di aimé vidéo bi ngir ñeneen ñi daal di ci mën a jël waaye tamit nga daal di koy partagé bismillah. Waaye mooy j'espère que vous allez bien. Président Macky Sall ci moom doon waxtaan ak BBC la ni kon amul ay kàddu jéggal yu mu war a def waa Sénégal ndax deful benn fa. Jéggalu te ci kee ci 24 bii ñu jëmmal mooy bisu élection muy woo Sénégal yi ngir ñu voté ci kàll Idrissa Seck ci candidature am ba la ni na kon candidat yi def attention ci waxi xeet yeeg waxi waaso yi ñuy yëkkati ci réew mi na xaju fi Bassirou Diomaye Faye dal ne bu fekkoon candidat yi fi nekk di tëb di tal dal mën nañu kon Sénégal du bokk ci ñaar fukki réew ak ñeent yi gën a ndóol ci Sénégal ci àdduna bi waaw. Cheikh Tidiane Dieye ne wàcc na moom bëggatul kenn wateel ko na ñëpp ñi ko bëggoon a wateel wateel Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba dal ne bu faloo def na pacte boo xam ne ñaari at doo dégg syndicat wala dara kenn nar a gréw ci réew. Aliou Mamadou Dia dal ne ca signation li ñu yéene Sénégal buñ ko joxee réew mi ci at fan yu néew ay waxtu yu néew looy safara mboolem jafe-jafe yi réew. Juróom 25 organisation lañu ne ak 15 députés du Parti démocratique sénégalais ñoo ne dañuy dem jàppale ci Amadou Ba. Karim Wade na ci tonnette daal ne Amadou Ba moom ci boppam dafay def ay deal fi mu ne nii ngir bëgg fexe nu mu sàccee élection yi daal di mën a wax gaaw ne gagné na ko au premier tour. Kon élection yaa ngoog mbir yi takkaat naa seen état te jax fa waaw waaw yaa soxna de am na genn ak gaalu loo ca goo xam ne ay doomi Sénégal la yeboon ca dax la la daal. Li mo gënal fess ci tënkum xibaar yi lay bu ko defé rek ñu daal di leen jox dig dajé rek ci lepp lo xamanté rek daal di lay tukké ci biir réem rek tan man leen ko indil faram faccé leen ko dinañ ci def sun kemp la katan ngir indil leen ko faram faccé leen ko ngir ngeen ci am ay xibaar ki jàngat yu wërta wër way leen di abonné tay mi vidéo té di ko partagé jàngeen jëf Njariñu TV Njariñu Sénégal lepp lo xamanté rek daal dina leen koy mëna indi rek dinañ ci def sun kemp la katan ngir ngeen ci am ay xibaar waye tamit rawatene li nga xamanté ni moy élection yi nga xamanté ni daal dinañ koy dëgmal jàngeen jëf ci and bekk Njariñu TV Njariñu Sénégal. Njariñu TV Njariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi wóor ca tàng-tàng ba.